nga yaakaar ni mandikat bi ngay dajeel muy tërëf ci mbedd mi loolu daf ko neex rek mu koy def pour yow ki dëkkee seetaan porno ak mballu loolu soo am la daf ko neex nga yaakaar ni ki dëkkee paris sportif ñu koy gañe muy yàq xaalisam dem bay lepp ak a sàcc pour jouer pour yow loolu daf ko neex pourtant ñi ñëpp xëy nañ benn bés mere seen bopp ni bàyyi nañ ba faw waaye yàggul dara ñu delluwaat ci seen habitude yu bon yooyu pourtant xam naa lor yi leen habitude yooyu mën a jural ak njariñ ñi nekk ci bàyyi ko ñoom ñëpp bëgg nañ changement waaye yoon bi ñuy jaar pour changer moo baaxul tey dañuy jàng fi nga war a jaar ba supprimer habitude yu bon yi définitivement ñoo ngi ci suñ deuxième vidéo ci livre bi ñuy wax un rien peut tout changer ki ko bind tudd James Clear balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm ci chapitre bi dañuy ñëw ci li ñu doon wax ni say habitude yow moo lay def ki ngay doon fii borom téere bi day poser question nan la say habitude di defee ki ngay doon moo xam ku baax la wala ko bon lan moo tax baamu habitude yu bon yomb tabax habitude yu baax jafe lool amul dara lu ëpp jeexital ci nit ki mu améliorer habitude yi muy def chaque jour pourtant ñi ëpp ci ñun heure bii déwén day fekk ñuy defaat même chose yi ñuy def tey au lieu ñuy def lu bees dafa mel ni dafa jafe lool nit ki tabax habitude bu baax continuer ci ay fan même bu fekkee sax am na lu ko ci war a motiver te bëgg naa def ay effort habitude comme entraînement la lu normal lay doon boo ko defee benn fan ñaari fan waaye bu loolu jàllee coono bu rëy lay doon ci yow waaye habitude yooyu bu xësee ba sax ci yow day mel ni dootul musa deñ surtout nag bu dee habitude yu bon malgré bëgg-bëgg bi ngay am pour changer ko ay habitude yu bon comme waaj tux seetaan porno mballu xbet yooyu bu xësee ba nekk ci yow day mel ni c'est impossible mu deñ li tax changer suñuy habitude jafe nag ñaar yi ñoo koy waral benn bi mooy duñu changer li ñu war a changer mais li ñu mënul changer la ñuy jéem a changer ñaareel bi mooy yoon bi ñuy jaar pour changer suñuy habitude moo dul baax ci chapitre bi dañuy wax ci bu njëkk bi ci topp ñu wax ci deuxième bi première njuumte bi ñuy def mooy dañuy changer li ñu mënul changer wala li ñu warul changer imaginez am na 3 niveaux de changement mais niveau de changement yooyu dafa mel ni ay rond yu duggante ci ñett yooyu nag lañu bëgg a ñëw lii mooy 3 étapes yi pour changement de comportement bi ci njëkk mooy changer résultat yi deuxième bi mooy changer liggéey bi processus bi ñetteel bi mooy changer identité maanaam changer sa bopp yow nit ki première étape bi mooy changer résultat yi mooy comme perte poids jël poids gagner championnat lu ëpp ci objectif yi ngay teg nag ci niveau changement boobu lay aju deuxième étape bi mooy changer processus bi liñ jublu ci loolu mooy changer say habitude ak say moyens comme teg plan bu bees pour entraînement ranger sa bureau pour mën a liggéey normal tàmmal sa bopp di def méditation li ëpp ci habitude yi ngay tabax ci niveau changement boobu la tegu troisième étape bi te mooy bi ci ëpp solo mooy changement identité maanaam nga changer yow nit ki liñ jublu ci loolu mooy changer say ngëm-ngëm comme changer ni ngay gisee àdduna bi changer ni ngay gisee sa bopp ngëm-ngëm yi ngay am ak imagination yi ngay def ak jugement yi ngay am yépp ci changement boobu lay aju bu fekkee say habitude dafa aju ci changement résultat bu boobaa da ngay changer résultat yi changer processus bi changer identité bu fekkee nag say habitude dafa aju ci changer identité mooy da ngay changer rek sa identité boo changer identité sa processus day changer sa résultat day changer bu fekkee changer résultat la concentration bi day nekk ci li nga bëgg a réaliser bu fekkee changer identité la nag concentration bi day aju ci ki nga bëgg a doon résultat yi mooy li ngay am processus bi mooy li ngay def identité bi mooy ki nga doon li nga gëm ñu bari ci nit ñi nag bu ñuy jéem a améliorer wu duñu xalaat ci changer seen identité misaal nit day wax ni damaa bëgg a perte poids muy résultat bi daan ni bu ma jëlee régime bii dinaa perte poids muy processus bi da ngay gis ni teg na objectif définir na processus waaye xalaatul sax ci ngëm-ngëm yi mu am identité am duñu changer ni ñuy gisee seen bopp te xamuñu ni bu ñu changer wul seen identité mën naa yàq plan yi ñu tegoon yépp pour changement boobu bépp système d'action boo gis am na ay ngëm-ngëm yu làqatu ci ginnaaw comportement bi nga xam ni méngoowul ak say ngëm-ngëm du yàgg ak yow loolu la olof di wax ni jikkoog borom pax mooy mën ngaa nuru lu keneen waaye loolu bu méngoowul ak yow yàgg da ngay delluwaat ci sa jikko parce que résultat bi nga bëgg a changer waaye changer woo yow nit ki peut-être mën ngaa soxla am xaalis bu gën a bari waaye bu fekkee sa identité mooy consommer lu ëpp li ngay am da ngay continuer di dépenser au lieu ngay épargner peut-être da ngaa bëgg wér-gu-yaram waaye bu fekkee da ngaa jiital noflaay ka réussite da ngay choisir toog ci sa canapé dallu au lieu ngay dem salle di entraîner day jafe lool nga changer say habitude bu fekkee changer woo ngëm-ngëm yi nekk ci ginnaaw nga xam ni moo indi habitude yooyu mën ngaa am objectif bu bees mën ngaa teg processus bu bees waaye boo changer wul ki nga doon ak li nga gëm loolu du yàgg ci yow saa boo demee ba sentir fierté ci sa identité da ngay gën a garder habitude bi lëkkaloog fierté boobu misaal bu fekkee da nga am fierté ci sa forme physique
di nga def lépp loo man ba doo tardé entraînement benn yoon parce que fierté boobu ngay sentir doo ko bëgg a ñàkk. bu ci fierté xasee dugg rek da ngay rayante def lépp loo man pour garder habitude boobu. moo tax saa boo réussir def benn habitude mu nekk fierté ci yow rek am nga meilleure chance pour garder ko. bu ñuy wax changement comportement dëgg nag mooy nga changer yow nit ki. mën ngaa jël benn habitude parce que dafa am lu la ci motiver waaye liy tax nga continuer ci habitude boobu mooy mu dem ba bokk ci yow sa identité. ku nekk mën ngaa convaincre sa bopp ci dem salle entraîner benn yoon ñaar waaye bu fekkee changer woo sa bopp nga gëm ko dina jafe lool nga continuer ci loolu. amélioration yooyu temps bu gàtt lay diire bu fekkee bokkul ci yow. objectif bi du lire ab livre mais objectif bi mooy nekk ab liirkat. objectif bi du entraînement objectif bi mooy nekk sportif. sa comportement nag en général mooy jëmmal yow ki nga doon. say jëf day aju ci façon nit ki nga jàpp ni moom nga moo xam bàyyi nga ci xel wala bàyyiwoo ci xel. gëstu yi dañoo wane ni nit ki bu xasee gëm dara ci identité am day jëf-jëf yu méngoog ngëm-ngëm boobu. misaal ki nga xam ne dafa dem ba sport bokk ci moom bokk ci identité am kooku soxlawul di convaincre boppam pour entraîner. moo tax nga am ay comportement yu baax lu yomb la parce que soxlawoo changer comportement li nga soxla rek mooy changer nit ki nga jàpp ni moom nga ndax nit ki ni muy comporté woo day dëppook nit ki mu jàpp ni moom la. habitude yi ngay am yépp nag foofu lay jógee. identité boobu nag paaka ñaari boor la. bu fekkee ki nga jàpp ni moom nga dafa méngoog li nga bëgg bu boobaa doole bu rëy lay doon ci améliorer sa bopp. waaye bu fekkee ki nga jàpp ni moom nga méngoowul ak li nga bëgg bu boobaa musiba bu rëy lay doon ci yow. moo tax boo bëggee changement bu gaaw tabaxal identité bu ndoog ki nga bëgg a doon. ñu bari ci ñun dañuy bëgg changement waaye dañuy méngale seen bopp ak ay ngëm-ngëm yu baaxul. misaal dañuy wax man mënumaa teel a yeewu mënumaa jàpp turu nit ñi chaque jour damay tardé xawma dara ci technologie duma sportif ak yeneen ak yeneen. bu fekkee da ngay répéter phrase yooyu lu bari day yomb lool nga tàbb ci jikko yooyu nangu ko comme réalité. lu xalaat yooyu di gën a dëgër ci sa xel nag sa identité di gën a naqaree changer. en général li ngay gëmloo sa bopp wala li la société bi di gëmloo doo ko bëgg a changer même bu dul dëgg. barrage bi gën a rëy ci ki bëgg a changer nag mooy da ngay jàmmaarloog sa identité jàmmaarloog sa bopp. habitude yi nga bëgg a teg mën na nekk habitude yu baax yu raisonnable waaye bu dëppoogul ak ki nga doon yow da ngay échec ci pratiquer ko. chaque instant da ngay am jafe-jafe wu sax ci say habitude parce que en réalité sa bopp ngay jàmmaar lool. moo tax waroo tënku ci benn version kese ci sa identité parce que progression day laaj beesal sa bopp jàng lu bees. pour nga nekk meilleure version ci sa bopp faaw nga beesal say ngëm-ngëm sa identité yaatal ko. loolu dañuy yóbbu ci question bu am solo mooy bu fekkee sa ngëm-ngëm ak ni ngay gisee àdduna bi noonu la amee solo ci sa comportement kon fan la ngëm-ngëm yooyu ak vision yooyu di jóge ak naka lay former ki nga doon yow. naka ngay dugalee ci sa identité mbir yi lay jariñ génne ci mbir yi lay baare. processus 2 étapes ba ngi nii boo war a topp pour changer sa identité changer sa bopp. sa identité mooy nit ki nga doon te say habitude moo la ko def. amul kenn kuy judduwaale ak ay ngëm-ngëm yu ñu def ci moom. say ngëm-ngëm yépp loo fàggu la par rapport ak sa expérience. maanaam say habitude mooy jëmmal ki nga doon. bu fekkee da ngay ranger sa néeg chaque jour loolu day jëmmal ni yow nit ku organisé nga. bu fekkee da ngay entraîner chaque jour loolu day jëmmal ni yow sportif nga. looy gën a répéter benn comportement muy gën a renforcer identité bi lëkkaloog comportement boobu. misaal looy gën a def sport muy gën a renforcer sa identité wu nekk sportif. mbir yi ngay baamu chaque jour moo lay def ki ngay doon. expérience yi ngay dajale ci àdduna day am lu muy changer ci yow. nekkul ne dangaa dóor benn bar rek que ni dangaa war a jàpp ni jour nga. waaye boo ko baamoo ay yoon ji ay match yu bari bu boobaa yaa ngi commencer am ay preuve yooyu nag moo lay convaincre que ni jour nga. léegi ni ngay gisee sa bopp nag day commencer di changer. jeexitalu habitude yooyu day gën a dëgër avec le temps. tabax ay habitudes yu baax en réalité mooy tabax identité tabax nit ku bees. changement doonul loo xam ni day xëy rek sotti. mënuñu xëy rek ci xepe ñu doon nit ki ñu bëgg a doon. nit ki day changer tuuti jour par jour habitude par habitude. bépp mbir booy def ci yoon boobu nag benn pas la pour àgg ci nit ki nga bëgg a doon. nekkul ni da ngay def benn affaire tey rek loolu changer sa ngëm-ngëm déedéet. mais expérience yooyu bu dajaloo moo lay def nit ki nga bëgg a doon. moo tax changement bu am solo tekkiwul ne da ngaa war a xëy rek changer lépp. yenn habitude yu ndaw mën naa indi changement bu rëy ci sa àdduna. ñu bari ci ñun nag xamuñu fan lañuy commencer li ñu bëgg rek lañ xam. am yaram bu nice doubler samay revenu yu mel noonu. bëgg-bëgg boobu nag lu baax la. waaye poser sa bopp question bii. mooy ban façon nit moo mën a am résultat bii ma bëgg. ban façon nit moo mën a jàng langue bu bees. ban façon nit moo mën a créer entreprise bu réussir. boo xasee définir façon nit ki nga bëgg a doon rek mën ngaa commencer teg ay jéego renforcer sa bopp. pour àgg ci kooku nga bëgg a doon.
borom téere bi nee na am naa benn xarit perte na lu ëpp 45 kilos ndax benn question bu mu doon posé boppam muy lan la ñi am wér-gu-yaram di def. journée bi yépp question boobu la daan posé, question booboo ko daan gindi. mu gis ni buy def li ñu am wér-gu-yaram di def bu yàggee mu mel ni ñoom te à la fin looloo mujj am. habitude ak identité ay boucle lañ. say habitude day jëmmal ki nga doon tamit day jëmmal habitude yi nga am. sa processus nag day jëmmal ñaar yépp. mais il est important nga bàyyi say valeur, say principe, sa identité di guider boucle boobu au lieu ngay bàyyi say résultat di ko guider. bu fekkee résultat bee koy guider mooy da ngay def lépp loo mën a def pour àgg ci résultat moo xam baax na wala baaxul, dëppoo na ak ki nga doon wala dëppoowul ak moom. chaque jour da ngaa war a concentré wu ci façon nit bi nga bëgg a doon pas ngay concentré wu ci résultat bi nga bëgg a am. raison yi nag moo tax habitude am solo. comme niñ ko waxee woon, changement habitude boo gis day wékku ci changement identité. li des ci téere bi dañuy wax ci nan ngay tabaxee ay habitudes yu baax moo xam pour yow la wala sa famille, sa équipe wala sa entreprise. question bi nga war a poser dëggantaan mooy ndax yaa ngi ci yoon pour nekk nit ki nga bëgg a nekk. premier pas bi ajuwul ci li nga bëgg ak ni nga ko bëggee, ci li mu aju mooy kan nga bëgg a doon. boo xamul loolu nag sa changement dina jafe lool. am nga capacité yi war yépp pour changer ngëm-ngëm bi nga am ci sa bopp. chaque instant am nga choix, mën ngaa tànn nit ki nga bëgg a doon. jaarale ko ci habitude yi ngay def tey. li tax ñu naan habitude nag du li nga bëgg a am, comme perte poids, jël poids, am xaalis bu gën a bari. mën na laa may loolu lépp nag, waaye li ko tax a jóg dëgg mooy ki ngay doon en personne. say habitude lu am solo la ndax da lay dimbali ci nga nekk nit ki nga bëgg a nekk. day développer ngëm-ngëm yi nga am ci sa bopp. habitude yi ngay amit mooy jëmmal nit ki nga doon. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali suñ formation Alibaba bi mi ngi continuer. man ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. ñu leen di fàttali aussi ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. bu fekkee jàpp nga ne lañuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. ba samedi ak jàmm incha allah.